dafa extraordinaire vraiment man waa Kaolack xaw ma la laa leen defal waa Kaolack xaw ma lu mu leen war a fay xanaa ma wane mooy wërëy rek su ma ñibbee rek ma fent ko Fafa su ma ñibbee ma fent bu way wërëy way ko waa Kaolack parce que nag c'est énorme ak dëkk bi demee ni mu mel ngeen jóge ci tabaski defal ma nii dëgg la waaye tàccu leen seen bopp waay wal góor wal góor Mbëggeel